Cheikh Abdoulaye Laat daray kaamil Cheikh Abdoulaye yokkub jumaa ji Cheikh Abdoulaye dara yaa nga Tuuba autoroute ba Cheikh Abdoulaye yokkub jumaa ji Cheikh Abdoulaye armeel ya Cheikh Abdoulaye jaaje Cheikh Abdoulaye jox naa la saa xol bi jox naa la saa ruugi jël jëmm ja toftal caanu soob nga def caa Cheikh Abdoulaye boo ko meree du la mere boo ko soree du la sori boo gorewul moom mu. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. waaw mu ne màggal bi moom am na ay coppite yu am solo ndax ku nga xam ne yoonu suñu Tuubaa li ñu ko waxee am tànk ginnaaw tànk kanam am te ku fi daan ñëw at mu jot ren boo ñëwee di nga gis ne màggal bi am na coppite yu baax a baax a baax ndax def nañ ci ay xeet yi njëkk yoo xam ne mën naa ne biñ dalee màggal si ba tey ñu koy doog a def te loolu yëpp ndimbalu sëriñ bi la gaa yi am ci taxawaay bu am solo mu doon loo xam ne ndekki yi moom ba léegi gaa yi ñu koy coow ndax rafetaay bi ak taxawaay bi ci gaa yi taxaw ñi ñaan yàlla na suñu borom nañ ñooy xéewal yoo xam ne ak ñu jot ñu ko mën a taxawee ñuy sant bu baax di sant jëwriñ Abdou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu dëgg magal gi nag ni ñu ko taxawoo chaque année gaa yi benn yi day gën di yokk rek maanaam lii lépp yu gaa yi fàggu nag maanaam ci magal gi waaw jàmbaar nañ ci lool maanaam leen jaay lu ne magal gi ñoom maanaam leen jaay si ñi ak luñ mën luñ mënul lépp da koy def ñu gis Sëñ Tuubaa kon nag gars yi nañ ñaan ñu borom boole ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi Sëñ Moodu Mbàkke ñi nga xam ne maam moo ci borom bàyyi ko ba ci kanam Cheikh naa moom Cheikh Abdoulaye suñu borom ñoo ko dem ak Sëñ Tuubaa di siyaar bu baax moo leen ku nekk daay rek mooy rek ñu lay siyaar ba màggal ga deroo ba tey ñu ngi fi rek di liggéeyal yàlla yonent bi Sëñ Cheikh Abdoulaye nag moom ku ko liggéeyal Sëñ Tuubaa nga liggéeyal macha allah dara manqué wu fi Mbàkke Balla yàlla na suuf bàyyi mi aw fan Sëñ Seexuna jàmbaari lislaam ja sant Cheikh Abdoulaye jàmbaar jënu yàlla booleeg moom nga xam ni ndokk ba namee Cheikh Abdoulaye di sant sëriñ di ñaanal sëriñ Seexuna Mbàkke yàlla na ko maamam ja teeru teral ko liggéey sëñ Bamba bépp di maamam yàlla na doon xéewal ci kawam di ñaanal sëñ Moodu mii nga xam ne Balla si biir sëñ Mbàkke maaram moo taxaw jotaayu baayam te bu baayam dina si woon du yekkal toogaayam ndax kuy nitu baayam nitam kuy nitu waajuram tamit nitam la di ñaanal soxna ko jëm mu yàgg fi lool te wér waajuru sëriñ Seexuna ndax lii lépp mooma di ñaanal soxna Bali mii nga xam ne nag nari sàmba lépp mooma liggéeyam bu sell ba moo waral lii di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba teraanga joo nga xam ne mu ñëloon na ko doon ko liggéey sëriñam bu baax ba lépp fekk ko fi ba kenn du séddale ginnaawam sëriñ sëñ Mourou nag ma di ko ñaanal Balla si biir sëñ Mbàkke maaram Abdourahmane soxna Jang Mariama soxna Jang Cheikh Amsatu soxna Jang li baax ma koy ñaanal lépp lu maamam di séddale ci xéewal yàlla bu ko ci kenn ëppale bésam bi yàlla na ko yàgg tant ba daan ko téeméeri tant ak juróom fukk te ñëpp fekke ko lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën lu ko sut di ñaanal ñi nga xam ne moom laa bokkal liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy waañ wi di liggéey bi nga xam ne macha allah muy góor di jigéen jëwriñ ni Thiès jëwriñ ni Dakar maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ak jëwriñ Tuubaa yi nga xam ni macha allah maa ngi ñaanal ñëpp di leen ñaanal daayira Daaru Xudoos bi ma leen di ñaanal fan wu gudd ak wér. waaw sant sëñ Seexuna Mbàkke sëñ Abdou Lahad ba dëgg yàlla fii dara manqué wu fi dara manqué wu fi xar ba gileem lépp ñu ngi kontaan di am mbégte bu baax a baax sëñ Seexuna Mbàkke fu mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee ñun amuñu fayam sëñ Seexuna Mbàkke maanaam ñun daal bu ñu bëggee wax si moom sax day xaw a metti lool. waajuram boobu mi ngi ko naaloon ngir yeggali ko yàlla na ko sëñ Modou yeggali sut koy fan sëñ Modou ñuy yàgg di teewee ay ati at lépp li nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam googu di sant Baye Fall yi sant Yaay Fall ñëpp waa Moy bi ñëpp ak waa Touba ak waa Kees ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm wax dëgg yàlla yaatal nañu mais saw nag wax dëgg yàlla manqué nañu lu bare manqué nañu lu bare wax dëgg yàlla tafad madarati wal balwa bi falli moon li yaqadan wa law sukuri ila al jannati daril muna wal amni wal minati yaskuru kulli bil kitabi bila muadatin wala itabi
ناجيت تناجي تكريمي ولم يزل بنا في الكريم إلي وجاتنا خطابا lépp luy xeeti xéewal indi nañ ko ndax ñu dañu am tout sax la suñu Cheikh Abdoulaye suñu tubaab boole mu suñu bunt Cheikh Abdoulaye suñu tubaab ay sant yàlla ñaan suñu borom yokk ay leeral daa suñu si barke barke kaay baay bal moom lañ daan àndal liggéey bi ba yàlla dogal bu jiitu waaye nag maa ngi koy ñaanal rek suñu borom yokk ay leeral daa suñu barke di sant mbokk taalibe bi yëpp di leen gërëm di sant soxna yi nekk ci waañ góor yàlla yi ibaadu sil jalaali wal ikraami li xaladat muraqibal kiraami ibaadu sil jalaali wal ikraami li xaladat muraqibal kiraami ilayya qaada lahu ma lam yakuni ولا يكون أبدا لمنكري إلي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لمنكري يا الله بالمستعصم بيدي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى صالح خضر وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى هود يا الله وجدوك وما بما يقيمون ونميما إلى Mbàkke di la ma sawu coono di la ñaanal di la ziyaare di yëkkati na kàddu ziyaare boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sa taalu bi bii jëmm ji nga xam ne sa alal jëmm ji nga xam ne Pastef moo ko boole tey ci bisu xam ngeen ne ku yendoo màggal Italie ponti bi ko ci kër Serigne Touba ba midi nga jëlee fa vol di soog a agsi suñu dab ñoom jëmm ji Mbàkke bala mu dul yow te lépp lu mu am lépp lu mu mën lépp lu mu xam sa wujju lu baax waaye nag fi mu teg loxoom foofu la de sama papa daa mbay deex ne ku dem bàyyi ku baax li nga bàyyi du rab du raaf du réer Serigne Cheikhouna dem na waaye ndokk yàlla Mbàkke boobu ñu la bàyyi Serigne Modou ci yàlla Serigne Modou ci dal Serigne Modou
ci ràññee gi sëriñ moo di jàmm ci ak kenn Mbacke Balla suñu seexu naa dir si waatal sa jotaay bi du solo te nag rafet nañ njort lool ci li sa maam ñaanam ne solo yatan te jibatan fi jëddidu looy génn biir Moustapha kenn déggu la ci lenn luñ la war a def kenn gisu la fenn fu ñu kon Mbacke jëmm ji di sëriñ Saliou Seck ànd ak bopp ñu ngi fekk ak laxasaan yeesal ak jaayante ndax amul lu yow benn bu dongalantee loxo bu sëriñ Bamba di séddale ci sa loxo bi dafa yàq Mbacke dafa ñu koo ñaan leen dong lay sàkk mooy sa ngëm la mag ñoo waxoon seen bëgg dong lay nàkk di ko soxla yàlla na ko jëm di jawaale waaye nag Mbacke jëmm ji tey jii nga wooteel bis mu Cheikh Abdoulaye damaa ne gëmul naa sëñ Bamba waaye sëñ Bamba jox ko moom sëñ Tuubaa dana cas xalimaam ni jaawartullah bil kitaab bi ila duxul janna dëkkare naa ak yàlla ci téere bi ba keroog ma dugg àjjana xam nga ko confirme sama daa jël milliard liggéey na ko Serigne Touba daal di kaay ab liggéeyam mat mu dund ati Serigne Touba ya ñu jël ko dëkkale ko alxuraan mu ne biir daal di kaay alxuraan fii ne ko penku fii ne ko sowu fii ne ko gànnaar fii ne ko sàmm kon dëkkale naa alxuraan bi lay ñoo ngi yeesal sunu nuyoo ak sunu ziar di bég lool ci bis bi nga xam ni mooy bisu Cheikh Abdoul Ahad nga xam ni tey mbokki taalibe yi ànd nañ ko ak njabootuk Cheikh Abdoul Ahad rawatina nag sëñ Muudu moom sëñ Seexuna moom Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi koy ziar bu baax bis bi moom ak cant rek lañ ci am ndax li waral muy ak cant ak màggal la te bisu màggalu Cheikh Abdoul Ahad bis la boo xam ni moom mi ngi gane àdduna ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori ci la gane àdduna Sëriñ Tuubaa wax ci moom ay wax yu kawe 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 wax yooye nag jar na maanaam war naa taxit bis bi képp koo xam ne rek ab jullit nga mu doon sa bis rawatina ñun taalibe yi nag Sëriñ Tuubaa day moo waxoon ni sama gan gi fekkul ci àdduna ku ko gën loolu nag yaakaar naa ni day wane ne kon Cheikh Abdoul Ahad ràngoo woon na ay daraja yu kawe kawe yoo xam ni mënee su ko xiyaas li ciy doole ko it sëñ Seexuna moom Cheikh Abdoul Ahad yàlla na suñu borom dolli leeram moom it moom lañ ko baaxoo di àndal ba mu yàlla dogal nag mu bàyyi ko fi bàyyi fi taawam bi muy sëñ Muudu ñu ànd koog moom di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko kon kàddu yi ay kàddu yu sant la woon ak kàddu yu barkeelu rek ak wane sunu mbégte ci bis bi ci wàllu alxuraan wàllu xasida ci wàllu bernde yi yooyu dafa doon yoo xam ni dafa war a ràññee ko ci bisu Sëñ Abdoul Ahad te loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu sunu borom kàttanalee ñun ñëpp rek ba ñu mën koo taxawee ñoo ngi baala wax te baala wax bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen baalu àq di leen siyaar di leen jaajëfal ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la nekk nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ju tedd ju màgg ja muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne dafa marqué empreinte am ci histoire ci rawatina ci diine waaye ci liggéeyal Cheikhul Khadim waajuram mu tedd wa mu mel ne it li borom xam-xam yi waxoon ne man araxa wàll yéen fakk annama axya fàttaliku waaju baax wala di nettali ay trasam day mel ne da ngaa dellu si jëmb ji muy dund te koo xam ne la jukko yi doomu aadama mën a jaar ba ak dundam jak lépp Cheikh Abdoul Ahad daf ko wane muy ay jukko yu rafet yoo xam ne doxale na ko ci digganteem ak mbindeef yi doxale ko ci digganteem ak ay mbokki boppam doxale ko ci digganteem ak Serigne Touba xaada lahu laa maxtaara lahu mu nekk jëmb joo xam ne it ni mu mel noonu la war a mën a mel ci saahir war koo mel ci baatin ndax dafa nekk askan woo xam ne jëmbi Serigne Touba ci boppam bi mu bàyyeekoo jëmbi Serigne Touba ci boppam moo leen tànnal boppam moo leen choisiral boppam it ngir ànd ak ñoom ab liggéey ndax ku ne xam na ne soxna Mariama Jaxate kër Serigne Muudu Assa Jaxate la jóge waaye ku ne xam na ne soxna Faat Jaxate it waajuru Serigne Saliou kër Serigne Muudu Assa Jaxate la jóge ak maandoom mi tolloon na ci Serigne Muudu askanam yëpp danoo nekkoon ñooñ alxuraan nekkoon ñooñ ñoo xam ne ñu maandu lan woon bay dunde seenu ñàq lu am mu doy leen waaye ñi nekkoon askan woo xam ne it dunde mukk lu dul luñ bay ci seen loxol bopp loolu di féetal ak maandu te ci seen jëmb Cheikh Abdoul Ahad nag nekk koo xam ne Serigne Touba ci boppam moo ko tuddee Abdoul Ahad mu nekk tur woo xam ne bi mu feeñee ci njaareem Serigne bi dafa wax ne am naa ci moom yaakaar am googu mu am ci moom yaakaar nag bu demee ba mën a jàpp ci bantub laat
lépp lu ma bëggoon ci mu defal ma ko ci sama dëkk dana ma ko defal bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala moo tax boo demee ci Fawzayni lépp lu Sëñ Tuubaa ñaanoon ci Fawzayni Cheikh Abdoul Ahad daf cee teg tànkam ngir fas yéene réaliser loola waaye ba mu ca tegee tànkam ànd ko dogoom gu rëy googa it daf ko matale sëkk comme ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon ndax Sëriñ Tuubaa wax ne wa daara ixlaasin wa siddiqin wa warax wa daara sunnatin wa man jan min bidaa waaye wa jaxal ilaahi maskani Tuubaa abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad waaye wa jannatan li saalikil muridi wa junnatan xad haatikil marid nang ma fegal képp koo xam ne si ab marid la ci sama dëkk bi di Tuubaa waaye na nga fexe ba képp koo xam ne ab saalik la di ab murid nang ma ko indil ci sama dëkk te mu nekk àjjana ci dëkk bi waaye nag képp koo xam ne woy féttarlu la na doon pakk ci yow loolu Sëriñ Abdoul Ahad moo taxaw temm teg ci bakkanam teg ci léppam daal ne fas yéene naa dëkkub Sëriñ Tuubaa bi nekk dëkk bu sell lépp loo xam ne suñu borom bañ na ko ci doomu aadama nunguwu ko ci nit araamal ko ci moom araamal naa ko ci bis ndiki tey ci dëkk bi waxit daal ne dëkk bi nga xam ne lii la borom Tuubaa ñaan ci dëkk bi danaa fas yéene taxaw ngir réaliser ko am ndox buñ ko waxee mooma ay marché buñ ko waxee mooma demal ci marché Ocass ay armeel ay sëg buñ ko waxee moo ko taxawal demal ci Baqiya ay forage buñ ko waxee bënn na ko demal ci forage su Baylaat dem ci forage yi bëree bëri bu ñu waxee université it muy xam-xam li Sëriñ Tuubaa waxoon ne ndaw mënta ñàkk dem lu dul xam-xam tey nit ki mënta xam mukk jaar ci yoonu jub wala yoon woo xam ne dafay leer lu dul mu xam li muy jëf ak li muy pratiquer ndax nit ki bu xamul mën naa génne lu ca bokk dugal ca lu ca bokkut ba mu ko xamee dafa taxawal université te Cheikh Mouhamadoul Mountakha inauguré ko bu yàggut loolu di wane ak dogoom gu rëy ak ñaanuk Sëriñ Tuubaa gu nangu mu nekk jëmb joo xam ne it ab liggéeyam daf ci daan ànd ak dogu wax na ne moom ci boppam nettali ne jamono ji nga xam ne sëñ Mudu fexe na ba indi sëñ bi Touba jamono yi nga xam ne suñu borom dogal na dikk naa ko dogalam ba sëñ bi am gi mu amoon doole Jurbel ak pôle de développement bi mu bàyyi woon Jurbel ak bi mu jógee Touba ni mu mabbe ñu daje ne ndax danoo bëgg a indiwaat sëñ bi Jurbel sëñ Abdoul Ahad ko nettali biñ ko waxee it sëñ Mudu lim leen tontu mooy néew ma leen du am waaye saa bakkan bii laa ci teg nga xam ne balaa ngeen a jëlee sëñ bi foofu da ngeen jël saa bakkan ba noppi sëñ Abdoul Ahad nag nee na booba laa gëm ne képp kuy liggéeyal sëñ Touba sa bakkan nga ciy teg moo tax saa su masaa dogu wala saa su masaa génn ci discours am la muy wax mooy sama bakkan laa teg ci lii ma fas yéenee dogu ak lii ma fas yéenee jëm loolu noonu la tegee bakkanam nag ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi ba nga xam ne lépp loo xam ne suñu borom gërëmu ko tamit mbon wala muy lu lënt wala loo xam ne suñu borom dàq na ko dégagé na ko Sëñ Abdoul Ahad fexe na ba dégagé la ba virgule desatu ci ndax Touba moo nekk dëkk boo xam ne mën ngaa def micro-trottoir di wër benn cigarette pon une semaine doo ko gis wala mën ngaa wër weeri yàlla te doo ko gis mooy dëkk boo xam ne ci histoire ci àdduna mboolem marché yi fi nekk yépp boo bëggoon biteelub sàngara wala benn cigarette pon wala benn takku pon mboolem marché yi tàmbalee ko ci marché Ocass ba marché bu mën a doon boo doon wër ku la ko jaayee doo ko gis loolee nag bu amee grâce à Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne loolu taxawinam mu rëy woowu noonu mu daan taxawee defal na Sëñ Tuubaa wàccuwaay boo xam ne si moom la Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg ci àdduna ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu ma dee njàccaar loo xam ne gisuma bu ma dee gumba goo xam ne gisuma njàccaar li ma jox sama tum moo di alxuraan maa si kal bi kitaab yi maska dariri bi yeddil xaaidil basirin muhiidi kitaabun bihi nanju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa oxra minal karbi minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sax bi xaqin mubinin la yuhaanihi min sax bi loolu nag ba mu waxee ne bu suuri kitaabullah wax ne bu ma doon gumbay njàccaar li ma jox sama tum mu di ma wammatal ak di ma giite mooy alxuraan Sëñ Abdoul Ahad taxawalal Sëñ Tuubaa kër goo xam ne du kërug bàyyi diw du kërug businessman du genn kër gu du kërug alxuraan loolu nag ci histoire it moom moo ko ci njëkk a def kon dafay nekk nit koo xam ne dafa beru profil ci lépp mooy jëmb joo xam ne boo xoolee ci colinam xool ci jukkoom ba ci ay jëfam lépp dafa beru ndax njëkkal ca tur wa Abdoul Ahad wax na ne ci histoire moo ko njëkk a tudd lan mooy Abdoul Ahad mooy jaamub kenn ki mooy jaamub kenn ki nga xam ne yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy kenn di al ahad beneen bi ci tege mooy Baye mii yëg na ni Serigne Cheikhouna moom Sëñ Abdoul Ahad ba mu àndeek moom xam na lam manoon ndax dafa dolliku wala dafa wàññeeku waaye bi fi Serigne bi jógee dénk la taalibe yi moom yëg na ndax dafa yokk wala dafa wàññeeku bu fekkoon Serigne Cheikhouna dafa bàyyi fondement yëkkati nga ko ba teg ca kaw yal na yàlla guddal sa fan te defal la tawfeex mboolem taalibe boo xam ne jaxasoo woon na ak Serigne Cheikhouna moom Sëñ Abdoul Ahad bu la xamee katiw la lay def ndax da ngaa boole yaar da ngaa boole teg sa tànk fa Serigne Cheikhouna tegoon tànkam ba pare wëlbati ko waat yàlla dimbali la ba nga teg loxo Serigne Cheikhouna moom Sëñ Abdoul Ahad kon am na loo amal sa bopp waaye am na looy sàkku ci moom
ñaar nag Baye Cheikh daan na wax naan saa bu nit boolee aw fit ak ngërëm lépp lu ko traversé ca àggul fa mu jëm mën naa fittal wéy du ko tee jàll. sëñ Modou jërëjëfati yàlla na nu yàlla dollee dimbali sagal nga ñu bégal nga ñu dimbali nga ñu yiir nga ñu aar nga ñu ca ñaar kat sëñ boobu ñaar képp doy na ci jataay bi ci wax ak mbooloo mi. jëwriñ Abdoulaye Mbuub me moom mën nga koo ëpp alal mën nga koo gën a riis mbubb waaye gën koo bëgg sëñ Tuubaa du am gën koo xañtu ngërëmal sëñ Tuubaa du am ca mbooleem xeeti am yëpp nag fexe ba am ngërëmal sëñ Tuubaa ko gën ca moo ne sëriñ bee ko defar de sëñ Saaliw mii wommatug bëggug sëriñ Tuubaa deret la ci moom waaye sëñ Abdou mee wommat na ko ci kër sëriñ bi moo ko joxañ cit sëñ Seexuna moom seblaat sëriñ bi bàkkul damul Mbàkke bu la neexee nga damu de mboolem yi gaa yi di wër mi ngi ci yow ñoom ñuy bàkku ca fii lañu ko jëlee kii bi muy ñëw daamar la indi barkeb sëriñ bee ko jox ca baayam bii képp la daan aw ci sa xas dey maam yi képp la ko jëlee moom mii li mu dagg ñëw ci sa xas dey maam yi la ko jëlee mboolem yi gaa yi di wut buñ ko wutee fi yow danañ ko am di ko bàkkoo ca yow du tax sax nga damu Mbàkke yàlla nan la yàlla dollee fayal am la nag daa gën fuuf balay sa ñàkk la gaa yi amoon sa wuy jur wu baax wa bin la nee katiw fexe nga ba ñu am ko bay woo ñeneen ñu ñëw di ko wut fii man heure bu ma fi ñëwee xale bee toog ci sa ginnaaw jëwriñ Abdou kee mu la dénk misaal la ci moom Baye Sall boo fi jógee na nga xool xale bee maamam bari na école privée yoo xam ne Dakaaru maamam moo ko moom damay bañ a lim rek ngir bañ am yoo xam ni xëy na bañ caa àgg day gën waaye maamam bari la na ko lool de waaye yaa boole wirdu salaatul fatiha ak wirdu maaxus minallahi ndax lépp a ngi ci sa loxoy maam keroog ba mu la njëkkee gis moom dama doon dawalal moom ba mu génnee ba ma ko bàyyee ci oto ba dafa dellu si waat bi mu taxawee daf ni ma dama ko ni Pape looy wut mu ne ma damaa bëgg a jébbalu ma ne ko déet man nag waxuma la nga jébbalu de ndax man nag am na lu ma sama baay jàngal mooy bala ngaa nangu jébbalu doomu jàmbur ci sëb sëriñ da ngay fexe ba xam moom ndax pas-pasam la wala yitteem la ma ne ko Pape man jébbalu loowuma la de mu ne ma non man maa gis sëriñ bi mais damaa dem daal tonton am leneen lu may yëg damaa bëgg sëriñ bi ma jébbalu ci moom keroog ba mu jébbaloo ci sëriñ bi barki sëriñ Cheikhouna moom seblaat barki sëñ Modou Mbacke xale bi wóor na ma ni day dolli sama bëgg ci sëñ Modou heure bu ma ko woowee lim may njëkk a wax mooy mbaa gëjoo dégg sëriñ bi su ma ko waree jox dara danaan ma dencal ma ko bu nuy dem ci sëriñ ba damaa bëgg a dajale dara ma ne ko mbaa fàttewoo sa yaay munu ma déedéet xam naa ne lii tax ma am ci sama ngërëmal yaay mooy bëgg sëriñ bi ca topp ko balaay sa am la mooy am lépp ñàkk la mooy jarul ngay wuteeti dara ndax ku la ñàkk dootul am lu baax bëgg nañu lool. sëñ Saliou nga gën koo ñaanal bu baax ndax rakk la waaye li ñuy nawee nit rek mooy ne ci lu baax te mënuy sulaa soppi. tubaab bi ñuy yóbbu sëriñ bi Mauritanie dañ ni nit ku ñuul daa amee complexe nit ku ñuul boo nee ko tubaab nga day kontaan lool néewaana ku dem ci réewi tubaab yi te soppi wuñ sa jikko kon nag ba mu nekkee gone gu ndaw ci daara ji ba ne mu nekk ci réewi tubaab yi te saa ñu ko gisee na mu nekkee woon ci daara ji rek la ciy nekkee loolu moom ak cant la goo xam ne ñu ngi ko koy beral sëñ Fallou Niang mee nag moom moo fi teewal sunu meeru commune moom nga dollee ñaanal Sëñ Fallu waaye dollee ñaanal tamit monsieur le maire Modou Gueye ndax loolu li tax ñu wax ko mooy mbokkum taalibe la moo xam ne dañoo àndante woon liggéeyu Sëñ Tuubaa bi lu jiitu muy nekk maire ba mu ko nekkee it lépp lu ñu nekk rek ma ngi ci ak ñun ba ci màggalu Sëñ Abdu Lahat gii mi ngi ci ak ñun ba bi ñu ñëwee it mu yabal Sëñ Fallu mi ak ni mu fi taxawee te Sëñ Fallu taxawaayam yi laata mu ko yabal noonu la daan def kon daal nga dolli ñaan yi mbokki taalibe yi moom ñu ngi sant bu baax ndax lépp lu ñu niseeroon ci màggal gi am nañ lu ko ëpp bu dee ci wàllu xaalis am nañ lu ko ëpp bu dee ci wàllu wér ñu ngi ci sant sunu borom bu baax ndax yaakaar naa ni boo doon seet ku des ci ñi ñëwoon daaw man xaw ma ko dañoo dollee ko sax kon na nga dolli kàddu cant yi na nga dolli ñaan gi ñu gën koo barile gën a wér gën a mën a jekku liggéeyu sëriñ bi as jërëjëf yow it jërëjëf gis nañu taxawaay bi nga xam ni moom la am moom waaw gis nga sëñ Seexuna moo ni na jiite liggéey bi te su jiitee liggéey bi mbooloo mi jàppale ko dana dox
loolu rek yaakaar naa ne doy na garaat kon. dina ñaanal nga yàgg fi yàgg fi lool te wér moom yaa ngi may wax sa coono waaye yàlla métti xam na ni amul benn coono bu ñu yëg ndax mbégte ni la ko waxee bi ñu toogee fii wax la ne daayira Maam Jaara ba nekk Padova dina mën yéene ma yow jàngal si leen sant soxna Jaara gi dagal ma bee ma ñëw dag ma ni Baye Sall loolu de amul benn kii man ngaa dem ñëwaat jox ma ci ndigal ma dem yoon wi nag amu benn jafe-jafe coono dégguma ko ndax mbégte mi ñu koy dundee ba ñu egsee fii te lépp dañuy ñaan nga yàgg fi ne la ko waxee woon boo ni woon bul demit du génn kër gi Mbàkke kon xam nga li xasida yi rek la ñuy dox te lépp yow la nag lu nu mën ak lu nu am ak lu nu xam ak lépp yow la fas soo yéene dugg ci loo yëgut du nu génn ci loo yëgut loolu moom nan ko joxe woon suñu bopp si Seexuna lay gën a yeesal suñu njëbbal ak suñu pas-pas ak suñu yéene ci loo xam ni ñun boo ñuy sant sax dañuy yéem ndax amul dara lu la defal yaa nu defal lépp feetuñu fépp nag ndax li ñuy def di njàngu xasida mi amul kenn kuñ ci ñee te sëriñ bi def na ci ñun loo xam ne nii muy doylu ak gëm ak pas-pas nga xam ne sëñ Seexuna moo ko def ci ñun ngi ñëw feddali ko bu baax a baax fa nu sëñ bi féete woon nga féete ñu fu ko fuuf nag dina ñaan nga yàgg fi lool te wér yàlla wéral la lool lépp nag ñu koy sant sëñ Abdou ndax maa ngi koy wax sëñ Fallou Niang ni ko màggal si bilaat gi am ban ci njëkk a ñëw dañ daan fanaan kër Abdou doon fukki nit wala sotu ko mat bu nu xëyee yenu rajo yi jël oreelu sëñ maam Mor bi daal di ñëw wàcc xayra daal di bët noonu dox ñëw ci kër gi jàpp rajo yi at mi jëblu sëñ bi ci laa nekk ci dal ba Abdou ni ma sëñ bi kat nee na yaay taxaw njàng mi moo tax ma am pas-pas bi ma jotee samay këyit fasutu moo ko yéenee manqué te awma ci benn musuma ci benn jafe-jafe ci ñëw gi may ñëw ak dem gi may dellu yëpp mbégte ak yokkute képp lañ ci am maa ngi fàttali am na damaa ñëw si buru dab ma ci yoon wi bi ma ñëwee ma tawat lool sax keroog yaa xujje dafa jël sunguf xóoyal ko sëñ bi ñaanal ma ca ma naan ko keroog njàng naa fa njàng moo xam ne sëñ bi ci la ma ne njàng moo mos a dégg de njàng mi moo gën a sedd sama xol te boobu damaa yendoo si buru kon yooyu yëpp du ñu fàttee waaw ñun fii rek la am sëñ Seexuna bant sax bu ko fa bàyyi woon ñu taxaw fa di fa saak leen bëgg rawatina nag mu bàyyi la fi nga mate lool li nga doon waaw lislaam jamu la àdduna yebu la Mbàkke ñi ngi lay yeesal suñu njëbbal dina ñaanal fu ñu toll nag dañ lay ñaanal fu ñu toll ci barkeb Nuuru Daarayni barkeb Taysir barkeb Wakaana Xaqan barkeb mboolem mbindum sëñ Tuubaa munu gis ak munu gisul yàlla guddal saw fan yàlla wéral la ci barke alxuraanul karim sëñ Abdou mi na ko ñëpp bokk ñaanal ndax moonu mandal moonu bëgglu sëñ Tuubaa waaw feenu nekk muy caawa yi ñu bari xam nañ ko xurumbukki waaye képp ku taxaw woon ak moom rëccu woo ko waaw ndax dalay jàngal àdduna di waxtaan ak yow moom nee naa ko amul xarit boo xam ne nii maase naa ak moom ñi mu àndul ñëpp moo leen mag te sëñ Tuubaa rek lay ànd ak ñoom waaw te xasida yi li tax ñu mokkal ko léeg-léeg ma jàng fenn ñun ma jën daara nga jaaroon ci àll bi gi demee noonu may leen mosuma génn Dakar sëñ Tuubaa xam na ko daan nañu dajale këram ni ku mokkal maay bu am 1000 francs ku ci topp am téeméer ku ci topp am 250 boobu jamono yi loolu danaan bari ci ñun ñoom dañ daan góorgóorlu di ko jéem a mokkal waaw kon nag nañ ko ñaanal bu baax a baax te ñii muy lu lislaam santaane moo la ciy jiitu taxaw ca di la soññ ma ni tudd yi ñuy tudd sëriñ bi fii la daan ñëw fii lay jógee tudd si Ndakaaru te du tardé dafa fonk waxtu bu dee ku ñuy indi fii ci bare bi moo la fay jiitu di la laaj fu ngeen toll lépp lu mbokkum taalibe dugg moom lañ cay wax rek mooy fexe la dégganteeg sëriñ bi ndax xam nañ ni moom ku dégganteeg moom waaye nag te mu làmb sa pas-pas muy dëgg sëñ bi dafa bëggoon nit ku pëstéefu ku dëggu boo pëstéefoo dëggu maanaam jëf yi surtout Sëñ Tuubaa yi lay àndeek yow ba tax na képp ku ànd ak moom te jaayante te muy dëgg moo xam nag xaritam nga moo xam taalibeem nga moo xam wëllëreem nga doo mën a des ginnaaw ndax moom mbiram da koo jige woon sëriñ bi moom dañoo xam loolu ci moom waaw ay mbiram da koo jige woon waaye nag ku ñàkk pëstéef moom mënut ci moom lu bari kuy njuuj njaaj wala ngay tappale Sëñ Seexuna mënut ci yow lu bari waaye bis boo tegoo ci yoon wala nga ciy jéem a tegulu moo lay gàttandul boppam te ay ñaanam xajul
ci ñun ñi waaw. buñ ko toppee sëñ bi day xaw a gën man xam naa ko bu baax de. xam naa ko te jàpp naa ko bu baax a baax a baax. di ñaan ci baaxub suñu tubaab yàlla bu seytaan am yoon ci liggéey sëñ bi. waaw te rafet nañ ci njort. léegi rek maa nga am ko man di seen doxalin yi donte nag adduna lu nekk ci mën a am. waaye rafet naa njort ni moom seytaan mën na ci bañ a am yoon. ak ku war mel ni bari da nga ko rëccu rek. waaw te loolu nag dama ko gis yéen ñëpp def yéen ñaan daal ci liggéey sëñ bi li ngeen ci bëgg yéen a ko xam ne yàlla na leen suñ Tuubaa defal ko barke borom ba Seexul Xadiim Baye Sall mi nag dama ko sant ndax cant gi mooy man dafa am loo xam ne moo ma daqal ci adduna ak li ci biir ci buñ seqee mbir mooy moom bu la joxee boppam amatu ci moom soxla te dama am moom ay jaarwaay yoo xam ni dafa bari bi sëñ bi jógee maanaam moom du dugg lu ma xam moom lu man doon balaa ko ay waajuram yëg man la koy wax te la ma ko ci wax loolu la koy def bi sëñ bi jógee dafa am loo xam ne da koo bëggoon lool ba dugal ca kàddoom ba mu raw ko ci ma génn ko ci te xam naa ne ba mu ko cee génne bari na loolu ñu ko ci mere te loolu lu dëgër la woon ak la yéen ak yoo xam ni moom mën naa ci seede oto bii may dawal moo ko jënd moo dem ba Belgique jënd ko indi ko ba Sénégal te yooyu yëpp mbébé du amoon ci sëñ bi la di ko mottali kon loolu mooy tax ma mën sukkandiku ci yéen ñëpp rek ci yéen ñëpp nag que li ngeen di woote seen diggante sëñ Cheikhouna yàlla rek a tax ndax kenn ku nekk na fa kattanam jote ma ngi fay def ba di def lu mën waaw loolu nag maa ngi leen di ñaanal ci baaxub sëñ Tuubaa suñu doom taxaw leen sàmm leen aar leen yiir leen suturaal leen moom daal nañu takku góorgóorlu boole suñu bopp bokki xalaat yëkkatoonoo di tegandoo bu ëllëgee daal buñ demee ci kanamu sëñ bi kenn gën ñoo bu ñu kenn gën a rafet ab liggéey kenn duñu ko gën a sell waaw moom sama mbir moom mën naa ci amee ci tiit waaye mbiri sëñ Cheikhouna dama cee ñeme loolu moom ragaluma ci dara lu ngeen ci bëgg neen ko am ndax bëggoon yàlla yi liggéey nekkul di nelaw tëdd te liggéey boobu mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa te ma xam ci lu wóor yàlla du ko sànni du ko saraxe du ko maye te yéen ñi ngeen nekk balaa ñu ko jariñoo nag dañ ko xam buñ ko xamul nag duñ ko jariñoo loolu moom dama cee ñeme bu wóor te yéen ñi xam ngeen ci daal boobu ba tey li fi jaar bari na te lu ngeen fi sumb da ngeen di jàppane du maanaam te bu ngeen àggee mu nekk ba leneen ak leneen nag man caa judd waaw loolu nag day wane yàlla sunu borom bala laa suturaal day xool ba xam yow yaayoo nga sutura wala yooyu te daal suturaal suñu Cheikhouna bu noppi loolu moom dama cee ñeme bu wóor daal dañ gën a yeesalaat suñu pas-pas te gën a nekk ay taalibe te gën a doyloo li ñu sëñ bi defal rek waaw te nekk ci lu baax rek ñu daal bu ñu nekk ci jaamu yàlla ak liggéey tey fàggulu lew sëñ Cheikhouna dama ko mos a wax mënu sëñ Tuubaa santaane wut liggéey fàggulu lew la santaane waaw daal ma liggéey ak fàggulu lew bokkut loolu daal buñ ci saxee waaw te téye suñu ngor buñ bëgg rek dañ ko am maa ngi leen ñaan yi ñëpp daal leen war di leen seeral sama xol bi set lool loolu moom sëñ Tuubaa rek la ko seeral tax jëf ji li ñu bari maanaam sell gi mu àndal ak daray àdduna nekku ci kenn ku nekk ci yéen ndax dama koy far wax maanaam jamono ji ni mu méttee ak ni mu doy waar yéen ñëpp ngeen bàyyi seen i kër bàyyi te kenn ku ne soxla su wér la bàyyi ñëw ci kër bi takku fas yéene liggéey kenn ku nekk fas yéene li sëñ bi bëgg moom mu am mu sotti loolu moom ndaw waaye nag moom la sëñ ñëpp laa doxoon rek moom Sëriñ Tuubaa ku ko jox sa lépp mu téyel la ko te defaral la ko ku ko jox sa bopp ba nag am doo téye la nga ko jox mu téye la ko mu téye ko defar la ko bàyyi la ak la nga téye kon nag ñun nag yàlla nañ ko jox suñu lépp te mu defal ñu ko sant nañ bu baax a baax moom daal suñu xol sedd na rafet nañ jox ñi ngeen taxawee daal bu fi sëñ bi nekkoon tamit mën leen ko romb waaw loolu moom mooy li wér moom ndax moom yàlla dogal na sëñ bi jot na ma dund ak moom fukki at ak nangam waaw te boobu ba tey maa ngi amul lenn loo nga xam ne daañu ko seq ak moom loo xam ne jarul ci man waaw lépp leer ma nañ moo tax daanaka damay mat seedi seen diggante ak moom daal waaw moom li may ñaan sëñ Tuubaa daal boo lëggee comme sëriñ bi njaboot gaa ngi nii mënta ñàkk yàlla nañ si gën ñëpp barke sëñ Tuubaa te loolu nag li ñu koy may mooy ñu boole suñu bopp bokki xalaat di waxandoo
di jëfandoo kenn ku nekk di xool sa bopp ci sëñ bi rek waaw loolu daal bu ñu ko defee moom lu xalaat yi wuute moom duñu tee ànd moom waaw duñu tee ànd daal suñu xool seet na bu baax rek di sàkku nag ci yéen ngeen ñaan ma bépp mébét boo xam ni sëriñ bi amoon na ko te fas ko yéene def suñu borom dimbali ma kàttanal ma ba loolu ma ànd ko ak yéen dëgg laa fii ma nekk aw ma génn bëgg maanaam lépp lu ngeen gis mu niru adduna mu takk ci man wallaahi la xam bokk ci man taxumaa jóg dëgg la daa takk ci man rek dëgg la ndax man sëriñ bi dafa am fu ma jële am fu ma indi mu comme yéen ni ngeen koy dundee rek man noonu laa koy dundee moo tax bu yàlla dogalee lii muy dogal maanaam bu ma amee yitte ci adduna rek du ma as gor man maanaam aw ma génn yitte lu njabootam gii ma fi bàyyi ma taxawul lépp lu mu sumboon amoon ko ay bëgg-bëgg ci toolu suñ Tuubaa bi ma nekk ca loolu waaw te loolu nag fasuma ko ànd ak kenn ku yéen natt naa leen ba xam ne li ngeen di woote seen diggante ak sëñ bi wér la waaw te loolu nag moom faaw di ngeen gis fay gi sëñ bi moom amul weer wi dee ay le 15 ak le 5 moom fay gi ci sens rek nga koy gis moom te loolu yaakaar naa yéen ñi nga xam ni da ngeen koy dund ci lu sell yéen a ngi koy gis kon nag yàlla na leen suñu si kàttanal te guddal seen i fan yokk seen i wér ñu yàgg ànd liggéey bi lool di jàllam xol sedd na bu baax a baax xol sedd na xel dal na yaakaar doole ko yàlla nañ bokk ci murid yi nga xam ne dañuy eggale ak bërit moom yomb na li jafe mooy yeggale waaw bërit moom du dara ñëpp ko mën yeggale nag mooy li jafe yàlla nañu suñu borom defal ñu bokk ci murid yi nga xam ne dañuy yeggale te muñ yeggalee ba noppi nag sëriñ bi nangu ko te bu ko nangoo ba noppi ñu defaat ko addiyee jox ko barka bi soñ tuwaa jërëjëf jërëjëf bu baax de jërëjëf suñu xol seet na bu baax de jërëjëf jërë ngeen def sëñ bi
sama mbir moom mën naa ci amee ci tiit waaye mbiri sëñ Cheikhouna dama cee ñeme loolu moom ragalu ma ci dara lu ngeen ci bëgg neen ko am ndax bëggoon yàlla yi liggéey nekkul di nelaw tëdd te liggéey boobu mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa te ma xam ci lu wóor yàlla du ko sànni du ko saraxe du ko maye te yéen ñi ngeen nekk balaa ñu ko jariñoo nag dañ ko xam buñ ko xamul nag duñ ko jariñoo loolu moom dama cee ñeme bu wóor te yéen ñi xam ngeen ci daal boobu ba tey li fi jaar bari na te lu ngeen fi sumb da ngeen jàppan du maana te bu ngeen àggee mu nekk ba leneen ak leneen nag man caa judd waaw loolu nag day wane yàlla sunu borom bala laa suturaal day xool ba xam yow yaayoo nga sutura wala yooyu te daal suturaal suñu Cheikhouna bu noppi loolu moom dama cee ñeme bu wóor daal dañ gën a yeesalaat suñu pas-pas te gën a nekk ay taalibe te gën a doyloo li ñu sëñ bi defal rek waaw te nekk ci lu baax rek ñu daal bu ñu nekk ci jaamu yàlla ak liggéey tey fàggulu lew sëñ Cheikhouna dama ko mos a wax mënu sëñ Tuubaa santaane wut liggéey fàggulu lew la santaane daal daal ma tax bu yàlla dogalee lii muy dogal maanaam bu ma amee yitte ci àdduna rek du ma as gor man maanaam awuma génn yitte lu njabootam gii ma fi bàyyi ma taxawul lépp lu mu sumboon amoon ko ay bëgg-bëgg ci toolu sëñ Tuubaa bi ma nekk ca loolu waaw te loolu nag fas mu ko ànd ak kenn ku yéen natt naa leen ba xam ne li ngeen di woote seen diggante ak seen bi wér la waaw te loolu nag moom faaw di ngeen gis fay gi yàlla nañu suñu borom defal bokk ñi nga xam ne dañ yeggale amuñ yeggalee ba noppi nag sëriñ bi nangu ko te boo ko nangoo ba noppi ñu defaat ko addiyee jox ko La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.